asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen gëj nañoo def audio li ko waral nag du dara dañoo xam ne réew maa ngi dox rek lépp a ngi dox te li na sànn kenn du ko jeex nangu ak ñàkk a nangu moo fi am moo tax ñu ne war nañ teggi suñu tànk tuuti léeg-léeg ñu dugal ay comédie yooyu ngir nit ñi di reetaan xaw a dindi stress tuuti waaye li ma jaaxal mooy colonel yu Sénégal ñoom lan moo tax ñoom mënuñoo nangu mukk ne réew maa ngi dox dund bi wàññiku na soble si bëri na pomme de terre bi bëri na chambre froide yi inauguré nañ ko ñun daal ba tey seen xol mënul nangu loolu daal ab opposant génn fii nañ bàyyi gars yi ñu liggéey ñoom ñu ne mënuñoo dégg loolu xëy attaqué ko benn waaye ak journalam xëy na fii ñu tuumaal ab xalifa général waxal ko lu mu waxut muy lu doy waar seen xol dina gën a bon ndax carburant bi léegi dem wàññi ko incha allah rabbi colonel yi nekk Sénégal li ma leen di ñaan mooy nañ wut meew mu seddu buy naan ko seral seen xol yi te xam ne li ñuy gis nii lépp tax ñuy tëb di dal du dara lancement donc la lii du dara asaka la asaka lii ñëw ci kanam bu leen fi fekkee seen xol yi dina gën a bon ndax réew mi incha allah rabbi dund bi dana gën a wàññiku carburant bi dina wàññiku te prix ceeb bii ngeen doon dégg fan yii ñu naan wàññi nañ ko jëlee ko ci 410 war ko di 350 suba le 2 avril lañ koy appliqué incha allah rabbi muy ceebu siyaan bii ñuy dundee kon na ko ñëpp dégg kon ku naay nañ ko partage yéen tamit ay waay li laay war a suuli seral leen seen xol yi réew mi dana dox de waaw réew mii déggoo ngeen jéem a gëm yàlla nangu dogal te xam ne réew mii dana dox incha allah rabbi